Dame Pico. Bo amone ay mbokk boy do tontu wat tay na la ñus duma la luy karaw na ko wat suko si mako dak pendal ne len ma ngi yembal même sa papa nga ka neena mala dak yeungal yokal ma bit bi nako dal iliman tay du ko dal yutal la ñaf la kon dab même sama arrière doma dab man duma la saga yaay nono damay fogg yaw acha ñu dem imane ibu nana dok singo koy gende kum la sama so dang mi ngi ñaw ibu nana dok singo koy gende kum la sama so dang yo no go today ibu nana bibi sto go today ana ibu nana yo no go today we ibu nana bibi sto go today jappal ma ibu nana amo class jugal dem man dama munte da ngay jé go jugal magé ko korañ mo may daan bibi nga di wa man limay xéñ mo ngi ni fc oppata low low arnduti alonduti ben gi windu ñu yaaka suñu alonduti japp na la ñu mus arnduti alonduti ben ko ñaw duñu yaaka suñu alonduti uy japp na la ñu daan fuk daanu daan fuk aka yombalé daanu fuk daanu daan fuk mum dokoy maye daanu fuk daanu daan fuk kër ñaylo waay nguy mu goor ballen ma amin tanguna o fatena sax legi ibu nana la me nak woro won ci bolé yaay nak parce que li fo kassela mayegal la benen yoon soy geneti na nga wut entourage bu baax na nga fexé def clip bu rafet nak ci la ta nak ne nga da ngay daw bul daw ñewal ñu gën ka neexal ndax mi ngi commencé di neex te day gëna neex